dal leen ak jàmm ci li yéenekaay yi xëy ñu fas yéene kaa faram-fàccee ubbi ma yéenekaay yi suus wala ñu koy tóoree mu xëy taf na taaluk waaye def ñëw te foofe ca Malika guddeeg le 31 décembre 2024 ca la teew jàpp ya muy wuyoo ci turu Jaari Sow ca la ko daal di violé ba noppi nag daal di koy fat ci anam gu ñaaw a ñaaw yéenekaay naa ma fi mu nekk nii kay am na lu bes ci dossier parce que fi mu nekk nii moom jàpp nañ ko comme maire ba Fuuta kay mooy Maimouna Ndour moom la yéenekaay bi daal di xëyee ginnaaw wàcc gu sandarma ji wàcc ci foofe nga xam ne mooy bërëbu liggéeyam muy 7TV kooke kay fi mu nekk nii lay tegal ni maire ba Fuuta la def ñi maire ba Fuuta kay ñoo ñi doon xaar combat Balla Gaye do ak Modou Lo ande day combat googu soo mooy tuddul kay dootul am la bokk nag ca la ko waral moo di moom Modou Lo ci boppam nee na fi mu nekk nii bëre na ay ñetti combat yoo xamante ni ci biir benn saison la ko daal di bëre moo tax du bëre ak kenn ku monti doon waaw jaa xam Balla Gaye do nga wala Gris Bordeaux ak keneen ko moon ci nekk ci lamb gi moom Modou Lo nee na du bëre ak yow xanaa beneen yoon te ka toftal ci ne kaay ma xamal la bokk na ba léegi ci région yi tax ñoom ci boppam mënuñoo teg boobee combat mooy ki la di Modou Lo bëgg a dëg-dëg moom parewul pour bëre te Albourakh ci boppam mi pare woon ngir daal di tëgg combat yi am na yeneen promoteur yoo xamante ni taxawoon nañ pour tëgg ko moo tax ma ne la fi mu nekk nii dañu tëgg mooy Balla Gaye do ak Siteu ndaw combat gu nar a neex li métti kay te door waate neexul moom la yéenekaay bi di suus waa xëyee mu nekk tataalu waa ji nga xamante ni moo violé ndaw soosé di Jaari Sow ba noppi nag daal di koy faat moom ci boppam ginnaaw bañ ko jàppee ci kanam enquêteurs yi la mu daal di xamle kay moom ci boppam moo ko def wante ci jamono gi nga xamante moom El Hadji Modou Fall bi muy def googee ñaaw teef moom nee na dafa jëlal sum-sum gi maanaam dafa drogué woon yëgul boppam to la muy def kay bàyyi wu ca xel waay ndaw sambal ñaaw na ba noppi nag boole ca di leen expliquer ni nga xamante ni noonu la mbir mi daal di demee mu ne moom ci boppam moom El Hadji Modou Fall ginnaaw avant muy def loolu dafa jël doomam ak ki nga xam ne mooy Jaari ci boppam waaw yónni leen ca boutique ba ñu dem daal di koy jëlal cigarette ginnaaw ba ñëwee nag la xew lépp foofee la daal di xewee fi mu nekk ni la ñuy xaara di mooy autopsie ba gën ba ñu xam ana fan la warit di mujjee ak gëtam en tout cas nga yëg gañakaay ak tey ci vendredi gi yemoo ak ñetti fan ci weeru janvier ci atum 2025 autopsie ba dina gën moom El Hadji Modou Fall nag mu ngi ci loxoy yoon dañ ko rey auzu billahi mina seytaani libération nama gis nga moom mi nga xam ne moo def ñaaw teef gi dëmb daal da ko roon ak enquêteurs yi te wax na te moom assimilé ne moom ci bopp moo ko daal di def da ngay seet li en tout cas nga yëg gañakaay ak fi mu nekk nii moom doo ngi ci loxo yoon ña fas yéene jëm ca loxo yoon kay moom la libération daal di xëy mu ne la sénégalais d'automobile ñoom daal dañ leen a sàcc gu metti waaw lu toll ci benn milliard ak virgule bu tegu doo maanaam 1 milliard virgule 2 de francs CFA moom la ñu leen daal di sàcc mu ne nag fi mu nekk nii dikk daal mu ngi cay def ay saytu xol ana fan la wane te mujj ak ki gëtam bil yéenekaay bi di l'Observateur nga fekk fa nataaluk Mansour Faye mu nekk koo xamante ni nii waaye fi mu nekk nii yoon daf koy topp mu ne fi mu nekk nii moom dakarul dara ci justice laa lay tegal way ndaw sàmm na continuer wax digganteem ak ka nga xamante ni mooy rakam muy Mariam Faye Sall mu ne nguur gi si boppam suñ yeboo noppalu te amul lenn loo xamante ne nii ñoom mën la ñu kaa jàppee mu ne fi mu nekk nii nguur gi maanaam président ak premier ministre seen bopp moom fi mu nekk nii la ñuy nëb di ko ñugal bés dina ñëw mu feeñ moo ko wax de du samay wax di wax ay waxam kay ba ne ko ñukku teg ko mooy Maimouna Ndour Faye ubbiir ma yéenekaay bi l'Observateur maama gis nga moom Maimouna Ndour Faye kay démb ginnaaw bi sandarma yi demee ci 7TV ci boppam waaw fas yéene faa jël ay matériels yoo xamante ni moom ci boppam moo ko moom ca la daal di taxaw nag fipp takk laxasaay fas yéene jàkkaarloog ñoom la muy wax kay moom la l'Observateur daal di xëy liiral ma paas ba 4 ba ci 3 ak 5 moom Maimouna Ndour Faye PDG bu 7TV kay taxaw na te nee na fii duñ fi jële dara waxuma la sax jaay mais laal sax du ngeen ko defee away ndaw zamb wa baax na li baax kay moom la yéenekaay bi di Vox Populi daal di xëy ubbil yéenekaay nga fekk fa nataalu ko xalifa kullu murit muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dëmb ci ñaari fan ci weeru janvier ci atum 2025 def na déclaration goo xamante ni fam ko jëmal moo ci Baay Faal yi ak saytu goo xam ne ñoom ñu ngi koy sante dëkk gu sell gii di Touba mu ne lépp luñ doon def lu jëm ci karange Touba suñu yóbboo ñu daal di koy yokk moom ca boppam di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalifa kullu murit waaw dëmb daal soo bëggee dëgg-dëgg renouveler li nga xamante ni mooy ndigal yi ba noppi nag di leen soñ ci nag di leen wax fii ci dëkk gu sell gi di Touba képp koo xamante ni nekk na fii ndigal yi def koy jëfee à la lettre waaw ca nañ ko bëggee ca nañ ko doxalee noonee ngay continuer di ca ànd di ko doxalee sinon rek yet bi day dal ci kawam moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dëmb daal moom nee na joxaate na li nga xamante ne mooy nouvelle gi wala li nga xam ne mooy ndigal gi ci Baay Faal yi waaw noppi na continuer wax mu ne très mu baax bàyyi ko nga gis képp koo xamante ne yow toppoo saat yi maanaam ndigal yow da nga ko daal di teggi def ca la nga neex maanaam fas yéene caa dund yot gi dina dal sa kaw way ndaw sàmb ubbil yéenekaay bi li metti kay moom la Maimouna Ndour Faye daal di xëyee moom nag moo koy wax ci biir Vox Populi liiral yéenekaay mu ne fi mu nekk ni moom Maimouna Ndour Faye la muy dénoncé kay mooy lañ ko def dëmb yéenekaay naa ma gendarme si boppam ñoo daal di wàcc ca lieu de travail maanaam 7TV moom PDG ba kay la mu xam le mooy ñoom seen bopp dañ kaa bëgg a jël li nga xamante ne mooy ay matériel yëpp ñu fas yéene kaa jaay en tout cas daal nga yëg gañakaay ak moom Maimouna Ndour Faye daal fi mu nekk nii maire ba Fuuta la def
def ki maire ba futt kay moom la yéeni kaay bi daal di xëy muy Maïmouna Dièye ministre de la famille et de solidarité moom kay fi mu nekk nii la mu daal di maire ba futtal mooy li nga xam ne moo xew ca Malika ab viol boo xamante ne maanaam nee na teguñu ko fenn fu dul seen nafsu maanaam ci seen bëneexu bakkan kese moo tax kay dëmb laa lay tegal nii maire ba futt ba noppi nag di sakku ci li nga xamante ne mooy nguur gi gouvernement gi rawatina justice mu daal di def li nga xamante ne nii moom la ko yoon may waaw maanaam soo bëggee dëgg-dëgg daal moom la muy sàkku mooy ki def li ni yoon daan ko ay daan yu métti maanaam mu damm ci kaso gi daal di fay dee astaghfirullah waaw mérité na ko waaw nafsu bi nafs ku rey nit dañ laa war a rey waaw en tout cas soo bëggee dëgg-dëgg daal waaw moom ministre de la famille et de solidarité loolu lay sàkku ci gouvernement bi rawatina ci justice gi mu daal di def li nga xamante ne nii mooy condamné ko waa ji waaw Sénégal bi di leeral info xëy waa taf nataaluk PDG bu 7TV muy Maïmouna Ndour Faye fi mu nekk nii kay moom instant yi moom mooy boj ci réseaux sociaux yi lan moo xewatee ginnaaw ba Sadar ma sa demee ci lieu de travail bu 7TV ba waaw moom PDG kay la ngeen xam le mooy benn bic stylo waaw du ngeen ko fi jëlee de way kat ñoom ci seen bopp la leen taxoon a jóg koy mooy jël seeni matériel maanaam lépp loo xamante ni ñoom ñu ngi koy utiliser woo ca bile télé di 7TV ñoom ñu daal di koy jël ba noppi nag di leen menacer ngir jaay ko en tout cas soo bëggee tëg-tëg moom Maïmouna Ndour Faye daal la mu daal di wax mooy même un stylo ne sera pas ceci waaw ba noppi nag moom Maïmouna Ndour Faye di teg ay règle am ñu tegal ay règle kay ba noppi jox leen date goo xamante ne ci 3 mois rek la jëm mooy borom Jakarta yi ak ñi nga xamante ñooy dawal ñaari roue waaw soo bëggee tëg-tëg daal moom yéene kaay bi leeral info nee na ñi nga xamante ni ñooy ñor ñaari roue yaa xam Jakarta la wala moto scooter jox nañ la ñetti mois waaw ngir nga lijjanti say kayit mën a nekk à règle soo ko deful day sa moto su dawatee dinañ la ne nuus na la nepp ne pes yóbbu la waaw pir yéene kaay bi Sud Quotidien dama ñi war a dellu wàcce daara ju kawe kay mooy waa université Assane Seck bu Ziguinchor ginnaaw bañ ko tëjee waaw ciw grève bu ñu amaloon di xeex seen nekkuwaay goo xamante ne nee nañ la ca manqué ñoom dañ kaa war a am ba noppi nag section unique gañ leen bëggoon defal ñu ne déet waay du ca am ñooñee kay ñoo war a delluwaat le 6 yi ñu dem mal waaw maanaam lundi ñoom daal fi mu nekk nii ne nañ dinañu dellu wante li nga xamante ne nii bëgguñu ko te bëgguñu kaa dégg bëgguñu kaa gis mooy section unique ma ne la ku tëb daal ci xal xamal ne beneen tëb bi desal na la kon moo tax ma ne la recteur kii beneen problème desal na la nañ ko lijjanti sa saase parce que section unique day baaxul de waay ndaw sam li baaxul ba noppi kay ñu nekk ca mooy tux fi mu nekk nii kay tuxkat yi moom la ñuy annoncé moo di li nga xam ne mooy tabac bi maanaam cigarette gi ñu bëgg a yokk ki koy defar ci boppam kay moom la mu daal di xam le mooy waaw jaayum détail bi sax la ñu bëgg a bàyyi maanaam kay ñëw ñu lay jaay benn mégo moom kay nee na loolu lay tere way ndaw sama lool kon dina métti de li métti ba métti kay moom la yéeni kaay bi di Wolof Quotidien daal di xëyewaat mu ne ginnaaw bi nga xam ne moom jiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ne dañuy def ak plateforme boo xamante ne appel à candidature lay doon mu ne nag moom ci boppam ana lan lay defee appel à candidature su fekkente ne waa Pastef ci boppam waaw jël nañ poste yëpp maanaam poste bépp boo xamante ne waroñ faa def appel à candidature moom Wolof Quotidien nee na ñoom waa Pastef jël nañ ko maanaam gàllangoo nañ ko kon ana lan la ñuy defee li nga xam ne mooy appel à candidature moom a jaaxal li doy na waar de li doy waar ba jéggi tey kay moom la yéene kaay bi l'Observateur daal di xëy waat bil yéene kaay bi mu ne benn ndaw gu ay atam tollu ci 16 ans maanaam fukk ak juróom benn moom daal la ñu def mariage forcé maanaam may ko kum na bul ca la jaaree mu xaru waaw waay ndaw Samba metti na gars yi jàngeen jëf foofu la ñu buuralee xibaar yi di leen wax revue de presse la woon seen mbokk seen xarit Muslim SN ci kaddu gi ci kalaamay Kocc di leen ñaanal gars yi ngeen abonné bu leen fàtte bës ko notification bi partage vidéo bi day dooleel seen bi te lépp lu ñu dugal ci information da ngeen di bokk te ña koy jëkk a jot jàngeen jëf ñu yendoo jàmm